mbokk yi ma bokkal réew mi mbokk yi ma bokkal lépp luy doxal réew mi rawatina ñi ŋànk li nga xam ne mooy réew mi rawatina ñi ŋànk liy doxal réew mi yéen mbokk jullit yi démocratie liberté d'expression fii lañ ko fekk amul benn réew bu avancé ci matière démocratie wala yi ni mel te ñi fa dëkk amuñu sañ-sañ wax seen xalaat ci li doxal réew mi wala li koy yokk réew mu ñu dul wax ay xalaat réew moom réewu dictateur la réew ay xalaat yu wuute moo koy doxal réew ay xalaat yu bokkul ñoo koy doxal kii benn la gis kii gis na ñaar buñ ko boolee réew mi dem kanam kii ñaar la gis kii ñett la gis buñ ko boolee réew mi jëm kanam waaye mbokk yi bu ñu tabax suñu réew ci lan waruñoo wax lii wala ku ko wax ñu dëkkale la feneen déedéet mbokk yi critique ci liy doxal gouvernement la bokk gouvernement bu ñu critiqué wul avancement am mën naa yéex wala avancement am mën naa ñàkk sa doomu ndey moo lay xool ba nga neex ko mu ne la sa gémmiñ dafay xasaw saagawu la dafa bëgg nga dem jël socc ngir bu ëllëgee li ngay wax xeet du génn sa gémmiñ ki la bëgg moo lay naan jëlal jiw nga jiw kon critique yi ñuy jàpp ne lu mën a ñàkk la wala tolluwuñ ci déedéet critique du mus a jeex ci liy doxal réew diine am na ko jamono am na ko ñi yor nguur gi nañu xam ne réew mi liggéey lañuy séentu ci ñoom li ñu war a wax nañ ko ba noppi ndax ñépp fàttaliku nañ ci histoire politique bu réew mi wala ci àddina bi wala ci Afrique li leen fal ci ay pourcentage jàpp naa ne bu fi amee amagu fi wala mi ngi doog a am loolu lan la yaakaar ji waa réew mi am ci ñoom ba dénk leen seen bopp loolu nag du ci ay wax lañ koy lijjanti loo dégg lu la neexul nga def conférence de presse loolu taxul ñu fal leen loo dégg neexu la nga woote plateau loolu taxul ñu fal leen li tax ñu fal leen résultat la ñu soxla ci ñoom résultat mooy compte waaye wax du compte nañu jàpp ne réew mi ñi ci yeewoo yépp am nañu sañ-sañ wax ci li koy doxal ñun de du ñu opposant du ñu noonu benn nguur lépp lu ñu gis mu dox dinañ naan lii dox na ñaanal leen ci yàlla waaye lépp lu ñu gis ne doxul dinañ ko dénoncer wax ko ndax loolu la ñu yonent bi digal man raa minkum munkaran fal yughayyir bi yadihi wa in lam yastati fa bi lisaanihi wa in lam yastati fa bi yadihi wa zalika ad'aful iman yonent bi nee na yéen jullit ñi bu ngeen nekkee ci pénc wala ci réew gis lu doxul bu ngeen ko mënee soppi ak seen loxo ngeen def ko bu ngeen ko mënul soppi ak seen loxo na ngeen ci wax ñun fa lañ féete bu ngeen ko mënul na ngeen ko naqarloo seen biir xol bu ngeen ko mënul na ngeen ci ñaan yàlla tegante seen loxo du ñu doon noonu benn nguur waaye nag du ñu doon avocat benn nguur di la layal loo deful kon nañu xam ne liggéey moo leen fi bàyyi nañu xam ne liggéey lañu soxla ci ñoom mbokk jullit yi nañu xam ne réew yi avancé yëpp caaxaan taxul ñu dem foo taxul ñu dem woy taxul ñu dem pecc taxul ñu dem liggéey moo tax ñu dem nañuy nangu critique yi amul kenn ci jullit wala ku bëgg a jëm ci kanam nga naan da ngay bañ li ñuy wax ci yow déedéet nañu bàyyi xel am na ñu fi jiitu woon tey ana président yi ñëwoon ne biir Dakar noddu fajar yi da leen di sonal ana mu tey mi ngi bar sax ana ñu ñëwoon ne yelwaankat yi ci biir mbedd bi dañ leen di sonal ana ñu tey ñu ngi Versailles ana ki ne woon élection yi nañ ko puus
ba jamonoy nawet yaakaar naa tawagul te jóge fi kon mbokk yi ñi fi ne maa ngi leen di fàttali loolu nañu bàyyi xel lii dafay jeex du alalu bàyyi bu ñuy donn du alalu ndey bu ñuy donn du alalu maam bu ñuy miiraas nguur yi day jeex nguuru suñu borom rek moo dul jeex yàlla nañu yàlla dimbali yaa rabbi maa ngi leen di dagaan ñu xool situation santé bi rawatina santé publique yéen mbokk jullit tey képp ku lompoñ wala feebar boo demee ci yenn hôpitaux yu mag yi boo moytu sa jàngoro dafay yokk tey képp ku feebar boo demee ci hôpital yu mag yi sa jàngoro boo moytul dafay yokk nañu bàyyi xel jigéen yi am cancer tey benn sénégalaise boo jël wala fukk sénégalaise boo jël du ñàkk nga gis ci benn wala ñaar yu am cancer ñooñu ñëpp seen loxo joteewul seen ginnaaw ngir ñu dem ci ay clinique wala ay plateau yu mag fan la ñuy dem ci hôpital yu mag yi fan la ñuy dem ci hôpitaux publics yi hôpitaux publics yi ñuy dem matériel yi doyul jumtukaay yi doyul di nga gis jigéen bu dem ci hôpital war a def benn rajo wala scanner bindu turam ñu ne ko doo ko mën a def fii ak ñetti weer doo ko mën a def fii ak ñetti weer ci réew mu am indépendance am juróom benn fukki at ak lu teg mbokk yi nañu bàyyi xel guerre yi nekk ci fajukaay yu mag yi kii bind sa tur ne la mënoo def lii ndaree ñetti weer moo lay bindalaat beneen analyse ne ko demal ci tel clinique nga dem foofu balaay ay waxtu moom mi ne ci public bi mooy bàyyi public bi ñëw fekk la foofu defaatal la loolu corruption bi fan lañ koy yóbbu alal gi ñuy topp alal bi fii lañ koy bàyyi kër yu rafet yi ñuy topp fii lañ koy bàyyi koom-koom bi ñuy wër fii lañ koy bàyyi waruwaay rafet yi ñuy wër fii lañ koy bàyyi amul kenn kuy dem bar sax di yóbbu li nga xam ne mooy këram wala oto yéen mbokk jullit yi maa ngi leen di fàttali aaya yàlla bi suñu borom subhaanahu wa taala di wax yaa ayyuha alladina amanu taqu rabbakum waxshaw yawman laa yajzi waalidun an waladihi nañu bàyyi xel fi ñu yàlla di artu ne nañu fàttali ko bés a ngi ñëw bés bu soriwul bés boo xam ne doom du njëriñ baayam baay du njëriñ doomam sëriñ du njëriñ taalibeem taalibe du njëriñ sëriñam jabar du njëriñ soxna soxna du njëriñ jabar borom këram borom këram du njëriñ soxna soxna du njëriñ borom kër buur du njëriñ dag du njëriñ buur ana lan moo fay njëriñ keroog ragal yàlla bu mot sëkk yàlla nañu ko yàlla may yaa rabbi yàlla na yàlla guddal fan yi yàlla na yàlla wéral cër yi yàlla na yàlla dëgëral taxawaay yi yàlla na yàlla sàmm yàlla na yàlla aar yàlla na yàlla yiir suñuy càkkutéef yàlla nañu ko yàlla defal maa ngi baalu àq ñëpp di jéggalu ñëpp di baaluwaat àq ñëpp di leen naan déwénati leen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu